ndax PDS jëmul ci tas ginnaw ñak dego gi ñu nemeku bi meeting bi jallé coordonnateur parti bi né lolu du mësa am xam ngeen PDS parti bu mag la man ñu joxe ben xalat ñen ñi ban ci d'accord mais lolu bon lu normal la mën wax rek position bo manti wax rek lu secrétaire général bu lu manti def rek ñop ñu ci d'accord mën na am ben wala ñaar yi nga xam mën ñu ci bañ d'accord mais PDS vraiment ñom ñop ñu nek ben wërum ñoñu ngeen di wax seen laaje à part position bobu ñom prenne ñu pour secrétaire général national ñu bari ñu seen xel match ci walum politique japp né PDS dafa akimo ndam gi meeting bi am bayyi seeni nawlé Omar Sarr né lolu waxu yak kat dongu la am meeting bi ñop xam ñu problème moko def et gis ngeen sax man mi may coordinateur PDS mais waxuma sax ci meeting bi mais coordinateur front bi mom mo wax waxale ñep aussi hein mais PDS aussi mo ëpp doole ci front bi mais du mom rek mo nek ci front bi front patriotique pour la défense de la république di sako ay leral ci affaireu ArcelorMittal té di taxaw ci ñu top ki di Alioune Sall ci yoon ci mbirum société bi di Petrotim mbirum fer bi nga xamné wax nañ ko Sénégal signé ko ak société bobu ñu nane ArcelorMittal té ñu japp né am ñu mbir yu bare ci lëndëm ak mbirum pétrole bi itam ñu japp né amna ay mbir yu bare ci lëndëm dañ wax né dañuy défar ben dañuy demander ben commission d'enquête ci assemblée nationale député yi bu ko défé buñ ko taxawalé commission bobé enquête mbir mi mëna wax sénégalais exactement lan mo ci xew front bi am mbekté mu reuy ci meeting bi ak discoursu président Abdoulaye Wade sen xex nak fi mu tollu ni di fexé jëlé Macky Sall ci nguur gi